wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi bàyyi xel cabinet médical Xelcom xéewal ci biir réew ak ci bitim réew ak mboolem foo xam ne ni tam sunu waxtaan àgg na fa maa ngi leen di bëral nuyoo di leen siyaara di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi di wax na ñoo ngi fii ci àll bi nga xam ne nii boo waxtu wi jotee muy nawet façon gàncax gu ne dañ ko gis fi yaa ngi ndax jamono bi may wax ak yéen yaa ngi fi gis li nga xam ne mooy ngeer waaye yaa ngi fi gis caxat waaye yaa ngi fi gis mbuum waaye yaa ngi fi gis itam yeneen i ñax yoo xam ne nii ñu ngi fi loolu li ma ci na ma wax mooy bu nawet jotee ñax mi day bëri waaye ñax mi itam bëri gu bëri itam du tee yeneen gàncax yoo xam ne nii ñoom itam danañ ci sax waaye itam yeneen garab yoo xam ne nii suñ xawoon a def la ñuy wax rak bu nawet ñëwee ci la ñuy naat waaye nag bu dee garab gëli nga xam ne moom ngay séen ñu koy wax kaddu kat moom noor ak nawet lenn lu ci ne am na aw doxin boo xam ne nii wutale na ko ak garab yi incha allah bi xam naa bés du ñàkk ñu ànd ci ak yéen muy garab googu ngeen seen ñu koy wax kaddu te jamono nawet jot waaye moom gisuleen kan mu nekk di naat waaye dafa nekk di ñàkk ay xoom kon kaddu moom danañ si ñëwaat incha allah waaye li ma bëgg rek ñu xam ko mooy lii ngay gis ni muy li ñuy wax ngeer te ngeer kat nekk ak garab goo xam ne nii noor ak nawet waxtu woon day am ndax garab la goo xam ne day nekk ci àll bi lañ ko gën di xamee waaye itam ñaare fi mu nekk itam day nekk suuf su baax lool liñ ci wax sax firnde la ci ndax boo xoolee fii nga xam ne dafa xaw a mel ni aw xuur rek te laal tuuti joor yaa ngi gis ñax mi alhamdulilah nim mel nim jógee nii waaye nger mi tey dañ ci bëgg andi tuuti ak leeral rek ci jotaayu xamle ndax nger am na si ñooñ aw sant lañ ci xam waaye am na ñoo xam ne liñ ci xam mooy garab gi nag lu yàgg lool ci suuf ba li ëpp ci borom xam-xam yi ñi ngi wax naan moom moo njëkk suuf moom garab yi nga xam ne yàlla sa borom subhaanahu wa taala ko wàcc ci kaw suuf lenn ci borom xam-xam ñu bëree bëri saxal nañ ne moom moo njëkk ci kaw suuf du ma wax nag ñëpp ndax borom xam-xam xalaa kulli haal ak wuute muntu du ñàkk seen biir waaye ñoo xam rek ne garab gi daal di ngeer moom borom xam-xam yu bëree bëri dëggal nañ ak njëkkam ci kaw suuf ndax lan sama technicien waaw kay jërëjëf man baax na ndax lan da ngay dégg sax ñuy faral di wax naan njëkk suuf waaye ñu xamal la ne la yow mi nga xam ne nii yaa ngi jóg naan da ngay yëngu ci garab li may faral di wax xam nga jamono bii jamono yor la man nga ko wut garab waaye nag boo bàyyee ba digg ba ci itam foofu am nag wuute ndax foofu mën nga ko bañ a wut waaye bu dee garab gi nga xam ne mooy ngeer nga bëgg ko wut ngir jariñ si soo ñëwee nag naam lay ngay wax moo xam ci xob ba nga soxla ngir lan ngir jigéen ji nga xam ne ni kat dafa feebaroon te moom itam mu xaw a ñàkk vitamine nga bëgg mu amal vitamine am kattan wala soxna si nga xam ne ni kat moom dafa amoon tu tànkal waaye ma ngay nampal waaye nag am meew ci boppam maanaam yëmbu ko te bëgg nga mu bëri meew suba jàppal ne boo ñëwee la ngay wax mooy naam lay waaye ñoo xam ne garab gi itam nga xam ne mooy ngeer su fekkee ne ren ba nga soxla dafa am aw wutin moom mooy boo ñëwee itam gannaaw ba nga waxee naam lay jàng faatiha ñetti yoon da ngay wax njëkk suuf waaye soo ñëwee da doone ak ngeer ngi nii xaaral ma ñëw ci ngeer ga ut ci li ma ci soxla déedéet soo ñëwee loolu bul wax ngeer waaye njëkk suuf ngay wax te loolu itam tegtal yi boo xoolee rab yu ñuy wax kundu xam nga am na rab bu ñuy wax kundu dégg ngeen ba tàyyi lenn ci rëbbkat yi ak lenn ci borom xam-xam yi di wax ne kundu ka képp koo xam ne ni yaa ngi koy rëbb soo gisee doo wax ne kundu gaa ngi ne waaye lan ngay wax mooy weneen tur nga koy woowee boo xam ne nii du bokkoog kundu ga waaye ñi ci ëpp dañ naan xaal baa nga ndax lan la ñuy wax xam nga ne xaal kat soo rëccee dara ci kaw suuf day toj waaye itam boo ko doo itam mën naa toj lañ ci jublu wax daal mooy fexe ba jox ko weneen tur boo xam ne da nga ko mën na rey ndax loolu kat rëbbkat yu bëri xam ne ne buñ nit kundu gaa ne rek dañuy wax ne daal day tul am der bi day xas dëgër saa yoo ko dóoree ngir rey ko dana jafe lool te kundu itam bu dul loolu sax itam moom si jëmmam dafa jafe rey loolu boo gisee ma koy wax mooy li mu wax ci ngeer mii ni njëkk suuf moo tax rek xalaa ku laal
ma bëgg xamal ñu xamoon ne lan xam-xam kat lu am la waaye xam-xam itam dafa war a wér kon bu dee garab gi nga xam ne mooy nger boo ñëwee di ko wut moo waxal li nga xam ne mooy njëkk suuf maa ngi nii su fekkee nag alhamdulilah xam bi ci nga soxla boo ñëwee jàng faatihatul kitaab teg ci ayati kursi door a faq waaye fexeel ba sa takkandeer nag bu mu nekk ci kaw li nga xam ne mooy garab gi sa takkandeer bu mu nekk ci li nga xam ne mooy garab gi waaye li ma bëgg wax mooy sa takkandeer daal na faree beneen côté boo xam ne du nekk ci kaw garab gi ndax boo na wanal gannaaw gi kenn ma wanal gannaaw garab déet wanal garab gi gannaaw laa bëgg wax ñu baal ma wanal garab gi gannaaw yooyu day indi gën complicité boo xam ne day xaw a yéeme bokkut nag garab yi nga xam ne boo koy wut maanaam boo demee di ko xànc doo ko woon kenam am na garab gu ñuy wax xànc sew yoon neex waaw maanaam boo ko xàncee saw yoon day neex nga xam ne tey boo waroon tukki ci misaal bu fekkoon ne man damaa jaar ci yoon wii ngeen gis sama technicien bu waaw di dem ba si kanam ma gis genn garab gu ñuy wax xànc saw yoon neex su ma àgg kat dama ciy xànc waaye su ma ci xànc itam gannaaw laa koy wan waaye su ma ko wanee gannaaw itam damay gëm ma door caa xànc kon loolu lépp boo gisee ñu koy wax ci émission bi nga xam ne mooy jotaay xam ne kat li ñu mën a xamle ci garab bari na lool waaye garab gi ñu ñëwaat ci ba léegi ndax sax xam naa ne ci lay terminé su fekkee ne xob bi la alhamdulilah gis ngeen xob bi ni mel noonu sama technicien gis nga ko waaw koy ni mel nii comme li ñu la waxoon waaye itam nger ci boppam baax na lu jëm ci wàllum soj surtout jamono bi nga xam ne nii jamonoy nawet la te am na ñoo xam ne ni yooyu dañ leen di xaw a sonal lool am na ñoo xam ne itam xeeti bopp bu métti wala yaram woy tàng yooyu dañ leen xaw a sonal waaye ñoo xam ne nger ci boppam baax na ci yaram boo xam ne nii borom dafa soj ñu xam ne itam comme ni nga ko xam ci jigéen joo xam ne day nàmpal baax na ci lool waaye bu fekkee bant bi nag ñu bëree bëri daal wax nañ ne kenn du ko soccoo waaw lenn ci borom xam-xam sax dañuy faral di wax ne du ko soccoo ko ne da ngay gàttu fan am na nag ñoo xam ne tegg nañ loolu waaye bëri na ci borom xam-xam yoo xam ne ni saxal nañ lu ni mel su fekkee itam ren bi ci ngay wut ren bi nga xam ne boo koy wut waroo ñëw rek gas ci taal rek continuer bala nga soxla nga dagg ko waaye déedéet soo ñëwee da ngay dem ci taal boo gasee ba nga xam ne gis nga ren bi nga bàyyi demaat ci kanam kar ko soo gasee ba nga xam ne gis nga bopp bi nga ñëwaat mbokk yi bari na ñoo xam ne ñu wut ren te lii gis nga nii may wax nii lii may wax de xamuñ ko ci garab bi waaw nga xam ne boo gasee ba jot ren bi soo ko gisee ci taal maanaam da nga koy bàyyi kar ko ci kanam soo ko karee ci kanam gas ba gis ko nga bàyyi waat demaat fële gasaat ba nga xam ne gis nga li nga soxla lépp léegi nag su boobaa da ngay dóor fan ngay dóor mooy ci taatu garab gi boo ci dóoree moo xam jaasi nga yor moo xam lu mel ne dama yor wala semi wala yaa xam la ngay gasee soo ko dóoree ngir bëgg mu dagg soo dóor benn yoon bul dóoraat da ngay bàyyi dem dóor ca kanam fa nga bëgg ren bi yem soo dóoree nga bàyyi dem dóoraat naaj yi dana kii moo compliqué ndax lan soo dóoree maanaam secret ba day jógee ci taatu garab gi jëm ca cat la nga dóoraat foofu mu walbati ko jëmaat ci ndey ja nga dóoraat mu daw jëmaat fii léegi rek yow da ngay karkaral ba ren bi dagg nga door a bàyyi tey loolu la indi ci wàllum ngeer ak la ci aju te itam booy wax nga bañ a wax ngeer wax njëkk suuf kon garab gaa noonu incha allah bi bu gën a yoon ci yeneen jotaayu xamle wala sàmm si gi am ci jàmm yàlla bokk lenn rek mooy weexal gi mooy aimer partage ndax ñi neen ñi nga xam ne nii itam bëgg nga xam-xam man cee jot lépp la ci waaye def yàlla na yàlla def barke ak tawfeex lu ci waaye soxla tamit nga def commentaire incha allah bi wala nga bëgg ku la gëstu wala koy seetal 77 861 53 25 ay dikkoon daaw ci xeewal yi fi woon tey ñi ngi def ya ñu bon ngir ñàkk gi ci xarnu bi waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelcom xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane képp ku jaaxle képp ku télé boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey